أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit mbokki taalibe yi noo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaaraat di leen fàttaleek rek ne noo ngi woon ak yéen ci naafile koor gi di naafile yu ñuy woowee naafile Sëriñ Suhaybu. ñu tolloon nag ci guddik ñaar fukkeel ga ak ñeent nag Sëriñ Suhaybu di wax ne ku ca julli juróom benni rakkan bu ci ne boo jàngee Faatiha daa nga cee teg qul huwallaahu ahad ñetti yoon. ku julli googu boo jàngee Faatiha juróom benni rakkan boo jàngee Faatiha teg ca qul huwallaahu ahad ñetti yoon dana tàbbi àjjana. Sëriñ Suhaybu nee na kooku dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, dana tàbbi àjjana ci dul xisaab. kon julli gu am solo la, dana tàbbi àjjana. ñun ñëpp naa àjjana lañu bëgg, ñëpp yërmande yàlla rek lañu soxla. yërmande yàlla mooy tàbbale àjjana. kon julli gi daal yërmande yàlla la, képp koo xam def na ko rek dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. kon di leen wax rek ngeen di bàyyi xel julli yu am njariñ la. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.